Kau nak kalau kau kehendak sewaya mu, saralah sirru Madinatin Nabi, tanfi khabatha bila tarayubi. Wow, cakap na obat kau kalah je, luka waral. Tafanya li anha mazharu faidil khatimi, fiha rijalun zauquhum kal hatimi. Luka waral moy kira kamne, moy enu faidul maulana siri ahmad tijari moy fafenye. Ta ay gurang fayo kamne sen mas mas tiyalla kom ibnu Arabil Hatimi. Wak jujunak. Kimi oyof ci yow moy ki xamut ibnu arab al hatimi ki xamut ibnu arab al hatimi cheikhou tidiane bagn ko laje wali ken mo ci gëna jëgë yalla dafa ne ibnu arab al hatimi ak cheikh abdul qadir jilani mu melni yow sa xel da na ko laaj ne ko yow nak mune la la yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun adama ila nafkhi fi sur ma ngi wax entre parenthèse di wax Mbolem ko kamne, mbokam fadal njaya. Diko wak neko, maulana Sheikh al-Islam al-Hajj Ibrahim Nas. Maulana Sayyidi Ahmad al-Tijani, radiyallahu anhu. Kulen respecte wul, ngirsen kamkam. Kulen respecte wul, ngirsen wilayet. Kulen respecte wul, ngirsen ligay chidine Islam. Warangalena ragal ngir sen ak njabot parce que buñu jugé ngir de nga ko jamar lo togn kat yi fekk len ci togn yi ñi togn bu fekké na guerre mondiale ci 4 la yémon est ce que du dem 5 parce que tay ci tay ñoy majorité ci alam bi ku mu neex ak ku mu naqadi ñoy majorité ci alam bi maulana cheikh ibrahim ñun xam nañ ne dour senegal dong la outal indépendance bagn am ko tekay tay ken du ko wax ken du wax ne bayness mo dox indépendance senegal man ma nga amé lettre bo xamné yeen ñi jang français xeyna am na ñoo xamné bu ma leen ci gisé na leen ko jox parce que téré la bo xamné archive yu bari yo xamné baye ko jëflanté ak tubab yi légui archive yu bari ñu koy génné amna ci colonial kiñ tégon ci mauritanie mo ngi gëreum maulana cheikh ibrahim ngir li baye dox ba mauritanie am indépendance radiyallahu anhu te fudut mauritanie sax maulana cheikh ibrahim motax mo am indépendance de nga kon nak koku xam nga ne kérok bami wax nan fa senegal yu yi tahta zill muhammad wa ya'budu rabban jalla sha'nan muwahhada faman dhanna dhannan ghayra hadha fa dhannuhu saqimun alilun batilun lan yu'ayyada ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw مدد دهري أنا قد تركنا محمد صلى الله عليه وسلم ما يلين دوخ يني فوقنا سنغال دي نيو فيغلو تي كبار كودو ديون تي الله محمد نيفا ان ايفا نيفا ان ايفا دوما سا ام تي رون كبار ديون تي الله محمد جي تي لا نيو دي تي كو فوق لول سا فوق فو بي دا سا فوق فوق بي دا فيبر دا فا اوب ما يلين دي وخ yen ñi nga xamne ne ngeen yeen ci cioj bi yeen ci église bi def leen dank ci yoonentu yalla muhammad ak ñi andak mom ruwaydakum dank dank ruwaydakum ahlal kanisa ma ngi leen di wax ne lan saro do leen musa découvrir madad dehri madad dehri diru jamono ba jamono jeex anna qad tarakna muhammadan ñun ñi baye yonentou yalla muhammad lu ko baye gañi lan lañ koy tuumal dafa eppal ci mbeugel ak yonentou bi sallallahu alaihi wasallam dem len ngeen fekke len ñom ñom ak seeni jabar ci seeni keur ngeen nat seen mbeugel yi ci seen jabar ya ak seen dom ya ak mbeugel ak yonentou yalla muhammad gi sallallahu alaihi wasallam buñu amé walat danañ ko defal seen njabot gi ak seeni dom genné walat boba ay xondo xondat mom lañuy am ci mbeugelu yalla ak yonentou yalla muhammad ba pare di daanu ci kaw ko xamne neena maulana cheikh ibrahim joxon na yonentou ne ko hey yow yonentou yalla muhammad lahu ra'si wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fuad wa ma huna wa salifati aw kahili summa janibi fa kulli li khairil khalq bal hal mudahina amut fode munelen wal ahluna wal awladu denga ko wasahbu summa ma hawa an muli mulkan wama kana dajina
suma bop bi suma bop bi suma yaram wi suma bir bi suma tanki mbollem li fi ne bay mu ne mbollem li fi ne samay wal man cheikh ibrahim sama designu jëmbu bi tak ndeer bi ci genn sax suma wet yeb man cheikh ibrahim fa kulli li khairil khalq lepp yonenti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moko mom kenen amu ci wal kenen amu ci wal ma ngi ak lettre bo xamne serigne bi dana la ko jox inshallah bay moko bind ci loxom ci loxom la ko bind ñi fi tok ni defena ken gisut ko ci ku ñu sama soxna ci ma andal cheikh ibrahim mu ne mo tok ci kosi bis mu genn man xawma won ne sax kosi dafa am tol yi ñi wax chaalen ci la ko xame xawma won lool baye ko bind mu ne ci sama tole chaalen ma tok gis yonent yalla muhammad ma nga and ak abubakar di ma setti ndias mu ne bi ndia til ko risala mu ngo ma sha allah ci xati maulana cheikh ibrahim mu ne bi ni ñew dañu mujju sax jaaratuñ ci yoon bi mais dañu xëtt tol bi ngir yakamti ma gis mu ne ñi ñew and ak man dem sama kër sax fa di teddi ci suma lal bi may ki len ñettel di len liggeel ñu gane ma ay fan ndax ndax ki nit warna ko diingat ci yoonent yalla muhammad ndax ki nit warna wax ne da fay duggal ci diine ji lu ci bokul waye la garwa mam salum jani cendu kuman ak mam masba yen ñep yena ma gëna gis lettre bi ñoo ñew di boole baye ne ko noni sonnal lañu wax ci lu ne ñing ñukoy def baye ne len wa alamu anni ala sigari sinni wa du'fi fi ddin uzitu fi llahi haqq al-izayat amun ci de waramawni bil kufri wa tafassuqi wa tahlil al-haram wa qata' al-ahram wa ifsad al-tariqati wa degako wa ifsad al-ikhwan wa idkhal fi tariqati ash-shaykh ma laysa fiha ma len gëna ndawé ndawé ay at ma len gëna new doole ci diine ni la ko waxe ma len gëna new doole ci diine te ñoñi may lor deug deug lor ñoo ngi wax ne man yéfer la kon bo déggé ku nan kufru kufru bu ko sax topato baye mu ne gaay ñu nan mom yéfer la ñu nan mom nafiq la ñu ngi nan cheikh ibrahim dafa gennu top borom kala go rafet gi xolal neega banko ba ak jumaaji ni ko def kan si ñu koy wax lolu ngay dem fekk tabaxut étage def ben ngunu lo xamne ben baram lañuy genné ci kaw mune moy jumaa xam ta jumaa jojo da ngay dem yelawani ñu jox la 100 millions pour nga tabax neegam yalla nga ñew jël 200 000 duggal ko ci jumaa ji la sa dess nga lek ko yak sa njabot xam nañ ci lu ngeen ne ta waxu ñuko njabot gi sa duñ ko ñun ñi ngi nopi jigeen ñi lañ koy jox itilut ñun ñuy nekk ci deri doomi adama yi te ñun ñi ngi fess del luñu wara régler ñun ñi ngi fess del ak luñu wara rek ñun bi nga xamne maulana cheikh ibrahim mang fa tek tankam ben noy du fa genn ludut baye ñes mo koy tey ci loxom xol ndax dafa wara genn bu wara dugg baye tey xol ndax dafa wara dugg pe yoy ñun fokk ñu rek lako bala ñu am sen jot mais nak danañ leen wax ne li yeb laye bir la ngeen xamne haji ibrahim ness mi ngeen di fakkal fo xamne do len ko fa massa fekk njumtela ci yeen njumtela ci yeen ki ngeen di wax dubai ndax americain yi wax nañ ci ben tarikh bo xamne bala yag archive bi dana genn da ngeen ci jot ne ñom dañu jappon ku ñu wax ibrahim agnas al kawlahi am fuñ ko tej waye waxtu wu nek rek ñom ñi deg naan bay ñas nga nigeria ma nga gaane ñibina ma nga kërëm ma nga ñoo ko téléphone ne ko señ bi lu xew ñun fañ la keppon yaakar ne ba légui yaang fa mu le wa ma nga fa batay ke ma nga fa batay gennuma fa ma nga fa batay gennuma fa ba yalla hohe nitam yi ak jibaal bam leen yene yen bi dañoo wandaal ñu daldi ho barhama insul kamil ne ko yenul ma yen bi ndax yaay kamil kon ku koy di nga da nga xamu ci lone radiyallahu anhu warda dinga ñu ñu malal limal yeb maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu aba madyan al ghaus xam ngeen ko gañi tumal nañ ko ne zandak la
denga ba génné ko dekkam bimu dekkon ñukoy wax bidjaaja bidjaaya la dekkon ñu génné ko dakk ko mu dem tilim sana nga xamné sayyid ahmed tidiane kuko tuddu rek denga ko tuddu tilim sana hakim tirmizi mi nga xamné xam nañ ko ci wilayatu xam nañ ko ci kashfu xam nañ ko ci lo xamné yalla daf koy baxé ab wali yalla hakim tirmizi mom lañ xam ci ko xamné mo ñëk wax ci xat mi ñet mo ci ñëk bind kérok ba mu bindé ñaari téeram yoyu muy alalu shariaati ak kitabu khatmil awliya fala découvrirer maulana sidi ahmed tidiane digënté hakim tirmizi ak maulana cheikh ahmed tidiane la fa dox ëpp na juroom ñaari téeméré at té publicité dafa sidi ahmed tidiane fekk cheikh tidiane ñëw hakim tirmizi nan la ko gaay mu ci def dañ ko tuumal ne ko yéfer nga dakk guéné ko dekkam nangu téréem yoy non dem sanni ko ci bir geej gi na téré ya baxut benn jeun mo won téré ya bam ko wonné ay at jeun wo daldi ter ci benn tefes gëkk téré ya wa dekk bobu ñew jël téré ya lu yalla nam mu dem ken mënu ko arrêté parce que dafa wara dem kon nak baye da fay dem digam cheikh ibrahim fay dem bu ci sonu bu ci tak bu ci ñaaw fa dal ndjay ma nglay wax yow ak sa mbokki bu len ci tak bu len ci ñaaw bu fekke xam xam rek ngeen bëgg wax man amna ci ko xamne ma ngi wax ak mom mané ko yagut bëkki dembu man mang koy netali serigne bi bi ñi ñew mané ko yow dama bëgg ñu waxtaan parce que dama dafa melni yow borom xam xam nga dama bëgg ñu waxtaan cheikh ibrahim mi ngeen di wax ak li ngeen koy wax dafa dama yaakar ni dafa am lu len reer ci mom légi dama bëggoon ngi indil ma li la reer ci baay suma la mané léralal ma léralal la suma gagé ma and ak yow ci li nga wax parce que man xamna né maulana cheikh ibrahim zéro foot la té yeen ñi tok da ngay ma d'accordal ci lour maulana cheikh ibrahim zéro foot dénga mané ko kon waxal ma lan la munema yow bo né baay zéro foot la duma mëna wax ak yow parce que da nga wéddi hadith yonentou tayit cheikh ibrahim amna lu wax ci ngeneel salatu fatiha lolou demé wut non mané ko légui lima bëggon moy khulouma yow de andil ma hadith yonentou bobu sallallahu alayhi wasallam nga indil ma li baye wax ci salatu fatiha te du non suma ci amé deg deg ma léral la légui munema ah yow dal xamna fi ngay mujj moy sagama rek obo ma won la ginnaw duñu waxtaan ak ñom cheikh madame fay yi duñu waxtaan ak ñom oustaz ahmed ñaan yi ñëmi ko ñoo wax ak ñom lan mo tax xam nañu ne xam xam nekut fa ñom mënu ñoo indi dalil mënu ñoo indi ben dalil te yunus tibbi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith ne bajilul ta hadith ji may wax hadith abi hurayra dafa wër te ñom kenn mën ta dakk hadith bi na hadith bi wër lan la wax dafa ne bajilul mashayikha fa inna tabjilahum deng ko fa inna tabjilahum min ta'zim hurmati llah wa ala qadri ta'zim takunu al baraka khana lol kay fala barke baye genne barke baye ngas khana lol fala genne yalla yonent bi muné de len magal haqq serign si bimi wax lolou sahaba yi nekuñ fi bimi wax lolou ñu wara nek tabi'ina sax ñu nga fa mais waxut ne azimu wala bajilul ashaba waxul lol magal len sahaba yi waxul lol mais dafa ne magal len serign si mashayikh ah wala bok sama njangam arab mo sori man ne mashayikh lima ci xamone moy serign si magal len serign si parce que magal len moy magal haqq yalla ta magal haqq yalla ci la magal kat di jele barke di nga wax magal haqq yalla no gëna mëna magalé haqq yalla ca nona ngay gëna mëna amé barké légui nak ki yalla ki magal haqq yalla ba yalla may la barké ñu né sa barké bi yow kenn duko tuddu kenn waru ko tuddu ha man dégg na ci ko xamné waji daf ko né ko mom dafa wax bané muhammad waji né ko bo tuddé té muhammad waxa sallallahu alayhi wasallam mu né ko lool fu ñew ci alquran mang koy laaj né ko bayam ak yaayam ñom fan la ñew ci alquran mu leer legui te gis nga affaire bu graw da na la ko wax xam nga lutax
dina wax jo xamne da fay melni lu ñaaw fekk ñaawut ñi di nga baye ñoko hotel sen bop ñi di nga cheikh ibrahim ñoko hotel sen bop kep ko deg muy weddi salatul fatih cheikh ahmed tidiane su la nexé ne ko domi ndialo nga xam nga lutax moy yow amut ci kenn ci ñom luddou ne seukir baye da nañ fa wazifa wala seukir mam sayay sayem ba bañ koy tak salatu ala nabi lañ jang pour tak sayba nga xeyna salatu ala nabi baxut moy sa sayba ay ba baxut niñ ko také han yow yaangi xeyna salatu ala nabi baxut te sa sayba ay ba bañ koy tak salatu ala nabi lañ fa jangon lumi firi moy sama nday sey bañ ko takkon baxut dafa haram kon man domi ndialo la ñun waxuñ ko ñom ñoko wax waxuñ ko ñoko wax nañu bayyi xel li ñuy wax di sagé sen bop te duñ ko yek every time ñongi sagé sen bop te yeguñ ne ñongi sagé sen bop u bay sagé sen yaay ak sen bay lolu baxut dañu hormal sen wayjuri nañu hormal sen wayjuri ngir yalla de nga ko lolu dañ wara xam lolu bu baakha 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 baakh maulana cheikh al islam al hadj ibrahim li nga xamne mom la bëgg wax rek te tej yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu fi joggé he xana ñu am xel wara d'accord war nañu yëngëte seen bop yi ñom ñep ne dedet joggé wut fi de foko tek yalla wax ci suratul hujurat ne wa'lamu anna fiikum rasulallah nan lañuy def ak ñun ci laye joju wala bok ay ji dañ ko bëgg man suxal ku ko julle amo julli ta yalla mo wax ci alquran ne xam leen ni yonent yalla muhammad mi ngi seen bir fik ba mu ngi fi yonent yalla muhammad du fi jog parce que tour la wo xamne mo fi sax ta du fi jog fik alifa ngi taxaw di meuna bind ba di fi ne fik ba min fi ne li fi ne di fi ne te kiko fi nekkala ko nekko ta nekkam gi du massa dañ di nek ta nekko gogo la baye nekko mu neex len ak mu naqadi len motax lu fi nek dana ko nekkal ba ken du ko muna dacc neena len da ngeen xamul rek waye man ñama fekkon ñu fajaro rombu na len bu yag ñi gontu duñ ma seen sax ndax rawna udriku man mada afutu man baqa wa intasabaqa ar-rijalu asbaqa gañi duñu ma seen parce que lef mañu jaar ak mama jaar bokkuñu to waxna deug dafa am ben way dama dajje ak mom ci Burkina Faso ñuy wax mune ma fo deuk mané Sénégal mune ma waaw mané ko waaw mune ma dafa am luma la bëgg laaj ci tariqa Seydi Ahmed Tidiane parce que man xamna né yeen wa Sénégal dal tariqa Tidiane lu ci nit bëgg xam fa la koy laccé man mi di wax ak yow ibadullah won mom ko wax dé mune ma li tax ma balen dama gis na luñu réré rek wéddiko luñu réré rek wéddiko mané ko ha kon lolu nonu la démé mune ma waw lepp luñu réré rek wéddiko mune ma jugé fa dem japp ci shi'a ma gis na shi'a ñom kudut imam ali waxuñ ci yow dara té shi'a ñom ñongi xaj ci juroom ñaar fukki xaj ak ñaar amna sax ñu wax lu ko upp donte ñom amna ci ñom ñu bari ño xamne saga wali yalla itelu len ñing ci lañ nek motax duñ len wax dara ñun de nga maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waxna ci hadith bo xamne neena inna kull ayatin lahu zahir wa batin wa hadd wa matla ila sab'ati abtun wa ila sab'ina aya bu nek ben aya bu nek amna zahir amna batin de nga ko amna hadd moy fo xamne man nagn ko fa emalé amna matla moy feñu way lampe bi yankuti fi la em fi ma tok lay feñ ci biti nga diko sen ci matla lampe bi la bok xana war nga deg limay wax mune abtun yoy manam butuni butun yoy nak legoleg mën na fenc ci ben aya bamuy juroom ñaar yoon wala bamuy juroom ñaar fukki yoon sax kon ben aya bu nek war nga ko mëna déggé sax lu upp juroom ñaar fukki dégg dégg ku mëna wéddi lool
légui nak ñom ñi wax né haqiqa amut wax gaay cheikh ibrahim daf na len mom daf ñoo daf dafa leral bay mu né fi wax ji di terminer la né bay mu né fa nahju sabili wadihun liman ihtada walakinma al-ahwa'u ammat fa ammat waaw mu né man lima né dafa leral nañ ci ku bëgg ñub xam nga mo ñu waxon ci rihla ba as'alu rabbi أن يهدي كل الورى ويحمدون سعي من ما نيان يالا مجوبالي مبولم بنديف سي سوما نجوب جي بونو باراي نك نانيو سانت لي ماي ديف كون كاي جيري جيفه باي نياس اسكو صاح نيت كوي نوي نيت لا واخ دي واخوما جوليت دي نيت ياغي نوي تا نيكو لي واخ جيري جيفه باي نياس اسكو لول نغور لا اسكو نغور لا اسكو نغور لا لول ko xamne ndaysan li serigne mansour mbay do netali gamuk jeppal gi fi ñu bari fekke nañ ko suma serigne oustaz barham job mi ngi tok yalla nako yalla yeeram haji mansour mune dama and ak sama ben xarit france ci aéroport bi ma tok rek cheikh ibrahim nissa teul tek ben tankam be ak marakisu jek wa dor dok bi ci souf dal di teen ak kala gu rafet gi dal di dagul ndagol lu rafet la mune tubab bima andal di taxaw di xol bay diko xol bama bëgg ko raw deppat ñew laal ko ne ko ye nañ dem mu ne ma set gala c'est le roi de quel pays mais set gala c'est le roi de quel pays mané ko moy roi de tous les ruqu moy le roi de tous les ruqu mané moy maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu wa qad tamma fatihi 'inda mahdi wa qad a'nat jami'u rijal al-ghayb tahta qada'i man bay mako wax bulen sori affaire bi sori wut jerut ngeni sonal son bop jerut ngeni senal sen bop ndax maulana cheikh ibrahim demna no baye demna ñi and ak mom sax dem nañu radiyallahu anhu warda nafsul muluki halatul miskin lakinnani ashku liman yashki man boma xole fek ma sama keur ab bado la la ndax ab baykat la aw me duma lek lu nakadi duma sol lu ñaaw duma xegn lu nakadi duma and ak ay kaw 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 boko waxe moy ko xelmi dof ba melni fadal ndjay mi deug duma and ak ay kaw kaw ma qat jalastu safihan walamma ashab siwafuhu liqawmin ulama lim ñaan yalla yalla may ko ko yalla may nako ko as'aluhu an yudima lil hifz mada umri falam artad rida azawir rida yalla watuma sama diri dund bam malanam waju halaku buma ko sango waju halaku moy ko weddi wali yalla rawatina wali yalla bu melni maulana cheikh al islam al haji ibrahim niass radiyallahu an ga xamni wirna ma ne su donu ton ak bay tariqa bi dana doy war su donu ton ak maulana cheikh ibrahim dine islam bay bim ne cipp bokku na ci lim ndika wax alamani li yow man dirasu sunnati ma hid dalali qaidi lil janna ay way metina ma dine ji dagn ko setan ba legi rapuna dagnou setan dine islam ba rapuna nga ñew ci tariqa bi bay waxut mais magam bay mut zainabu moy wax bay mut zainabu mom moneko ibrahima moneko ah moneko alfa tariqa shaykhina tijani في قطرنا ساقطة المباني ألفى طريق شيخنا المكنون قد بيع بالأموال والعيون فرم من بنيانه ما قد هدم وطال في الجو بناء كالعلم نيان الكويا الله أقامه الله لنفع الخلق ونفي كل مهلك بالحق منك إبراهيم دعا فكون طريقة تجان تروي أي ميرم ددان دعا فكون طريقة تجان ñu diko nosé diko yalwané miri tariqa tidiane yi bëgguna daan ibrahima ya ko tabax def ko ay étage ba mu melni ay drapeau ku ko bëgg xol da ngay teen motax tariqa tidiane tay everywhere in the world min fa fo dem tay na fu fekk maulana barhama niass ñuy haqq qadrihi wa miqdarihi alazim te lolu du musa dañ du musa dañ sayyid ali sise xol na baye niass ne ko xawma ku gisut de waye ku meuna gis dana xamne yow yaay nurul uyuni wa mir'atu zawati
ومن في حبه يهتدي الانسان من خسق ياي ليو بدي كو خول غيس دا فلا ورا سانت كو سيتو غيس بوبام ريك دا فلا ورا سانت ياي سيتو جيمو يو الاج ابراهيم نياس ياي مبتل خولي كولا بغ ريك رير باسنا سي موم رضي الله عنه دنجكو ما شاء الله موي ما نيكو سيرن بي لي وخه نو حل نظر الله من خلقي لغي فيما كو دون جيخالي باي مونيه wa ila allah shakwa man dal lima li dal yalla rek la ko meuna tawatal quoi yalla degluma yow la meuna tawatal li yalla ne ko yow lay deglu lan mo xew ibrahima nyas muneko min qawmin nahnu bayna zahranihim ay gaay yo xamne ñun ñi ngi dekk ak ñom ku melni fadal njay ak ay gaayam ñun ak ñom ousmane cisse ak ñom ahmed lo ak ñom ñeca dess ñom omar sall ak ñeca dess bayna min qawmin nahnu bayna zahranihim ñi ngi dekk ak duñu jamo ken wala yaskutuna ta duñu nopi fuñu nek ñangay talalali ci internet bi whatsapp bi facebook bi de nga ko youtube bi fu nek ñang fay talalali ne dañuy nek ci deri wali yalla yi dañu bëgg daane li nga xamne mom la wali tabakh هدمت الذي قد أسسوه وإنني بسر المقفى لا يهد بنائي مبولم لو قم نقاي تبخون ننكو في من حاج إبراهيم دجناكو تتبخنا لو قم نكن دكو دج قم قلو تكن دكو دج موي لخوب يننتو يا محمد صلى الله عليه وسلم موي تبخ تتبخ يننتو كن دكو دج باين لين قمو لين دارا جنگو لين جيما قم laccé wulen do len deugal ken hutulen ken sen digenté ak mom jam do len deglu nopi deglo ne len kulluhum ajhalul juhala ko ci gis mo gëna rër kuy rër bayna sa wax de xam man légui waxum cheikh ibrahim moy wax wax ji bo démé ci kashful ilbas dang ko fa fek mune len kulluhum ajhalul juhala ko ci gis mo gëna rër kuy rër deng ko wayara annahu a'lamul ulama ta su boba kat da fay japp ne mom mo gëna xam kuy xam hamidin baro senegalais la mi ngi tok france hamidin baro ma wax len turu ngeen deggu ko dama wax mbiri ñak xam xam suma xel daj ko dafa wax ci sayyid ahmed tidiane barke demb wax yi doy wax yeme wax banan ndaysan nan ahmed tidiane yahoud lak wax yi doy wax waye man lima jappure ci mbiri moy dafa dem ba yag mune bo deme ci jawratul kamal dafa saga yonentou bi ñune nan la ko saga mune daf ne siratika tamil asqam mune asqam moy ku febar ah wa ki ndax alif ba parena ci askham siratikal mustaqim joju mustaqim ci lañ jëlé askham mune askham moy ko xamne dafa febar ma nga dem ci saqim ji firil lot lompañ mom la dem jëri mom ha la ilaha illa allah siratikat tamil askham ñuwat ba yag mune al kanzul mutalsam nurul mutalsam moy leer go xamne dañ ko effacer mune te cheikh tidiane neena yonentou bi moy nurul mutalsam leer guñu effacer kon dafa saga yonentou bi sallallahu alaihi wasallam yalna yalla dimbalé len ñooñu yalna len yalla dimbalé waxna ko ci place ben waye hal ne ma waxal lo bëgg ci ñom mané ko ñu jog ci luñ ne rek la bëgg mune ma dolina ci wala ñu xalako mune ma dolina ci wala ñu halako mané ko man de bëgg na ñu jog ci luñ ne ndax suñu sëriñ ñun borom bëj yu reey ya borom sikim bu leer ba nañ borom kala gu jekki gi borom dënd bu yaatu ba koku nga xamne mo daan wax naan bëj bi may xol doom adama kenn du ko xol di ka bañ koku nga xamne mo daan wax naan fala analu rahatan fil qalbi wa fil basitati man yu'asi rabbahu duma noppalu fekkuy moy yalla ci suuf bay continue ak ñom ne ko ci gis mo gëna reer kuy reer
waye lam gis mo moy ne mom mo gëna xam kuy xam wa kulluhum ajra ala al ifta ko ci gis mu ngi wax ne da fay fité manam kuy fité moy ko xamne da nga wax ne dajal nga xam xam lu way soxla na la ko laaj nga waxal ko deg nga mune ta wala ya'lamu ma fi al ifta ñom xamuñ sax lan mo nek ci hatte fatwa xamuñ ko ba paré ne dañuy fatwa noy gisé lolu deg nga mune nak emuñ ci dé wa asra li takfir ñu gëna gaaw ci yéfer lo nit lo wax rek ñu ne la yéfer kufru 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 ha mune wala ya'lamu hadd al kufri ñom xamuñ dayo yéfer ya wala ma fi takfir ak li ci nek ci yéfer lo nit kena xamuñu ko mune ndax sax na ne yonentu yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu wax man qala li akhihi ya kafiru faqad baa biha ahaduhuma ku wax sa mbokam julit ne ko ab yéfer nga ben muy yow wala muy mom ta ñom bëdd set ñi nañ yeen ay yéfer ngeen ño bokk ben alquran bu ñu jang ño bokk fu ñu jubli di julli ño bokk lu ñuy def ñu tok ne ñun ay yéfer lañ fan lañ ko tek maulana cheikh al islam al hadj ibrahim mi nga xamne hina nazaltu sam qaddahani wallahi ma lam yakun fi husbani xam nga bay bala ma egg fofu sax dama lay wax ne cheikh ibrahim ñes kérok ba mu démé séti ji président tolbert ci liberia président tolbert liberia cheikh ibrahim oustaz barham radiyallahu anhu moy ne tali mu ne mbolo mi dafa béré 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 ba bañ tégué bay fiñ ko tek jox ko microphone bay dafa ne wa'lamu anni adhkurukum anni lastu ra'isan li senegal ma ngi len di fatali ne man ibrahima niass nekuma president yi senegal ngir rej rej lo bi ak mbolo mu bari ni yen wa liberia ma ngi len di fatali ne man nekuma president yi senegal maneko nekoko kay mais yaay mbotam president yi senegal lu fa dox ya ko doxal lepp lu fa dox rek yow ya ko doxal amul sik amul sik maulana cheikh ibrahim hali ma al mustafa la aqla yudriku mog yonentou ken mën ta xam seni mbir motax nit nako tek ko diñu ko expliquer fenen mu nit ko mu rir ko mom moko mom cheikh ibrahim tanawartuhu fi halatayhi tawassuman falam yumkin at tasrih bil mutazahiri mako qol qol ci nubuwatu ci wilayat affaire bi rir ma meng parce que fuma ci dege rek fuma ke ci ma nek ni mom te ken mën ta wax ba sa bop motax ci tukim ma gana nga xamne kuma min kruma daf ka dan wax na waw ibrahima nyass yow xana ya yalla bayna ko ay dedet ko amin man numay nekke yalla lutax nga wax lol muneko dama gis lo wax mo am dama gis lo wax rek mo am ku ne xamne ne yonent yalla muhammad ci xare ba qatadata man jamon ba beut ba tour du gisone ngeen ne yonent bi da ko lajjon ne ko ndax beggo beutam aljanna ma fayal muneko beutam aljanna de neex na waye dama baye sit bu rafet lol sama keur lolo tax suma sañon nga defaral mako yonent yalla muhammad defarat ko baye radiyallahu anhu suñu mam baba hawa sajin xana xam ngeen ko baba hawa nuko ibrahima diouf waxe baba hawa yek nga maqama nangam nangam de nga baba wa sajin bisab julli korité ci kawlax ben tol bo xamni gor guñ daan wax mam ndjawar moko mom noni maulana cheikh ibrahim yu melni waji fadal ndjay yu melni fadal ndjay ñu wër talibé yi di len sanni ay xeer di len jam ba kenn ci ñom mom baba wa ci bopam lañ jam xeer ci beut bi luxé ko wad ci suuf cheikh ibrahim ñew radiyallahu anhu dal di tibbu beut ba ci loxom bu tedd ba dal di ko dello wat fam wara ne ray ko beut ba melni musuñ ko luqi del sax turut ñako xam ta xam ko wax nañu ne baba wa bu dan wanent sax benen beut bi moy wanent mais beut bi cheikh ibrahim rayon musta wanent gannaaw bu ko bay lalé koku sonela wa limla wa aynil yawma lo ci rerente aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwa'i wa ahlu zamani kulluhum fa zaraqiya
siwa man khala nahji asira hawai. Why not? Pourquoi pas? Man Ibrahim Niass duma nek di yunti Allah Muhammad parce que leppam nek na di suma lepp. Leppam mujjuna nek di suma lepp lutax duma mujjiri mom. Cheikh Ibrahim ci Ghana ñaari jotay mu tubal fukki junne nit ak juroom ben. Journaliste yi ne est plus cher. 16 000 personnes est plus cher. Mo ngi andanon Serigne Hadi Nar bay Cheikh Tidiane Ould Seyd mi ngeen min fiir ci Madina mom la andalon bam pare def na Hadi muneko ah muneko bu doonu ton ak jabot gadal dañuy tok fi rek ndax liñu am fi yunt yalla Muhammad xexna ak jasi te yalla mayit koko Seydi Ahmed Tidiane gor gor lu na way yalla mayit koko xam nga lutax moy lajon na waji neko so fekke ñaari kaas yu fess del nga bëgg leena bolante noy def muneko ngay wut kaas bu len hepp muneko fof xam isharati deugal sama junjigi ga ñoño nona la bay tak ci ak boom ne ikhtalafat alsunuhum wal aqd muttahidun haqqan li rabbil hamd sen langi yu uté na de waye sen pass pass bi ben la lutax ñan ak ñan la xolal langi niñ bëré niñ uté walum hausa wa ahli jarm kaza dagum al khayru fihim amma وجاءني يروبا كذاك كتكلي وفرفر اتو وقوم غرما وبزنغا فلا غاو ووالا اخذوا عني ولا غرور شي جاءوا وكساس وللبي برغوت غات فازالو نصبي ني نكو باغني سي ديف لي مو داك ريسبونسابيلتي تخاو سي غناو نفتل قبائل سخاهم الختم التجاني غيرغي دو مان ديفومكو kiko def moy khatm tijani al qa'il mi xamne waxon na ne al midfa al kabir yermi min ba'id yani maqamuhu al muktam al farid kenu ga dana tak to bu dalé dana doli fu sori man mané kenu ga tak na dal na tay baña sen motax nar bané ko fa ya ajaban bil gharb qad tala al shams bila ayn qarrat wa tama'anna biha an nafs biha kawla khundat wa sin wa salum wada'at به الاسلام وافتخر الجنس كوكاي شيخ الاسلام الحاج ابراهيم فيا عجبا بالغرب ما يمو تي سو نдах جانت لنجكو ميني وون موي داف دان سوهي فوفا تاي جانت فا فينكي سيدي محمد المشرين وانا بحمد الله في مغرب الشمس نون دي نيوغي سانت يالا نдах فينكي داف نيو فيك في جانت بي ورا سوهي نون ني نك نдах كو ميل نون نيت ورنا جاكارلوك موم neyo dang koy dinga ci len maulana cheikh al islam al hadji ibrahim cheikh ousmane ndjay mi nga xamne daf ko xam ndax abou yaad yi suma waji ba daf ko neex lol motax ma may koko cheikh ousmane ndjay xam nga bi mi tarbiyu ci baye bi mi ñew ci baye di jang ci agna netali tarikh bi dafa jaar ci domi nijaayam maulana hadji ma abdou ñang ne ko dama bëgg dem kawlax jang ci diw sanga mu ne ko sude man ngay tagudi da ngay dem keur suñu baye abdou niass muy mam alhaji abdallah so deme ngala tek ñu wax ibrahima bo ande ak mom at yu new da nga am sa ciakutef ta boba ñetti at mo dess faydu fe ñetti at boba fek na alhaji ma abdou wax na ci baye bu yag nan ko iza jalasaka allah ala minbaril qurbaniyati wa du'ita bismika wa wasfika fa ana awwalu talibin wa awwalu muta'arridin lil maqam alladhi yalik bis bu la yalla egalé ci kaw qutbaniyatul uzma bañ ohé la sa turya turyan ibrahim asta bay ñass ibrahim cheikh al islam jala ngor gi makhan ding ko yaté denk den demet makha deg na ci tarikh yu bari ño xamné ñu koy wax mais bi ci gëna ragné ku nga xamné min na ko moy cheikhou soutou ñang mam cheikhou soutou min xam ci tayba dafa am xam nga dañ ko daan denk khalis amin lawon ci côté bobu ñuko daan denk khalis ben jamono ñu bari indil ko ay khalis cheikh ibrahim ñew fa mu tibbu khalis bi yeb jox ko ci sans rek ben non jaar ci gaay ne len gis ngeen seen waji serignam ñew na fi seen denkani yeb bo demé jox nako dem len ngeen seen côté bala gaay di ex ben way jaar fa ne ko man de dama joggé côté mali am fuma bëgg dem dama amé alal ju bari bëgg ko denkani te kimu koy denk dafa am qualité yuma soxla ci mom
kuma dem rek day am li ñak li mais yow qualité yi ma soxlé fekk na ko ci yow mo bëggon lako denk muniko bismillah waji bay fa saga qalis gu ken xamu num ton mam cheikh wit bu waji départ rek mom tam mu tibbu qalis ba la ci gëna bari rek xep ko ci sago rek jëm ci cheikh ibrahim radiyallahu an bimi exé rek ni yunu ci nek cheikh ibrahim bay jamlanté mom ne ko cheikh omar xam nga cheikh omar fouti lañ ko tuddé bay ne ko cheikh omar ana maxa dëd bu ko waji joxe xaliss bu wara dem mam cheikh ousou daf ne waji ah yow waxoma no tuddi mu ne ko man maxa koyaté la tuddu maxa koyaté la tuddu mu ne mu egg ci bay rek bay ne ko ana maxa mu ne ko ah yow mi yay maxa mi yay maxa xam nga bay mbiram dafa gaaw motax bu ma koy netali jankati français di maré gëwël malien ba ca mali bim timé baye né daf koy ki nan ko toi là toi que tellement bien toi comme tu veux dans le bon Dieu une quelque chose comme tu prendre par téléphone bon Dieu allô bon Dieu il est dire oui baye seugël wéri xom ko wax français man baye seugël wéri né ko gëna gaaw lolu né ko gëna gaaw lolu comme yow bo soxla dara ci yalla rek da ngay jël téléphone né ko allô munela wi waxal solo ma defal lako bayina ko affaire bi gëna gaaw lool waji deg na ko dingat kat yu bon yoyu munan mom dafa ne bayñas dafa ne yalla jox na ma kun fa yakul mané ko yow da nga dof way yow bu duset ci kun fa yakul ngay waxe man sama lamagne ñu ngeen deg may wax est ce dama ko ne ko lamagne bëgg na ha wax waxal sama loxo bi may def ni est ce dem na eh loxo defal ni yow ha tank bi so beugé djuk da nan ko é tank djugol ñu dox han nop bi est ce dang ko nan déggal pour mu dégg yoy yep ya soko beugé jëfëndiko ko sa espace amul espace amul temps cheikh ibrahim na la yalla jéglél na ma kun fayakun ngay fan nañ melni yow mëno dégg kulluhum ajhalul juhala yalna yalla yërem lé bay du jéx dañ ko fi emalé ba benen danañu dajé wat bu ko dakh waye ma ngi len di bégélé di len wax né maoulana cheikh ibrahim cheikh ousmane ndjay mi ma doon wax té égaluma dé nga ko cheikh ousmane bi mu ñëwé ci baye jang fa ñaari at xam mbolém xam xam yi xam nga tank bi dafa gaawon lol ci dox ci yalla bi faydu feñé muy ñaarélu ku xam yalla serigne mbay ñass moko bindu saniyuhum ousmane نجل احمد التجاني صفي شيخنا المحب الفاني كلن نيارل موي حاجه عثمان جاي دومي سيدي احمد التجان جاي مكوغو سوبيب سيرن بي لا تا فا سلال تشوفيلام تا دا فا جيخ تاك تي يالا سي عثمان نيك تي تربيوم فوكي فانك نيار لا تي ام ويرو ربيع الاول لا تو لا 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 10 ربيع ولا لا 12 لا صوبو مونغي ايغ لا 22 ولا 10 جور بوك 10 jours la am le 22 rabi'a al-awwal ci la am fatah de nga bala muy am fatah baye melni kuko jazb bind ko letter nako ya usman akhbirni ma'tuqaduka fi zati llahi jalla jalaluhu dama beug nga ñew rendre ma compte ci jëmi yalla jëma la doon utlo nak ñewal il est time jot na kat kay gal jëmi yalla jëma lay laaj gi nga xamne allati la ayna wala kayfa amut anamu amut nakala ta man mangi lay laaj anamu mangi lay laaj nakala hadratul quds inda mahq siwaha me la siwaha motax amut laaj me dana ko laaj ba way wa jeex me lima taxa juk moy cheikh ousmane bimu amé fathu radiyallahu anhu dafa ñew li sunu mbokki di tagge yunus sallallahu alayhi wasallam nan ko sahibul awlak me baye sahibul awlak Cheikh Ousmane joxon ko jurom ñaari lawlak ne lawlahu ma arafa ar-rahmanu arifuhu lawlahu ma samakat sab'u tibaqihim lawlahu ma duhiya al-arduna ma jabalin lawlahu lam tulfa min urbin wala ajami lawlahu man yartaqa lawlahu man yahtada lawlahu man ya'tala wa yaqra'an bifamin ken musko deg ci kuñ ko wax ci waliyu yalla neena bu doonu torok baye ken do xam yalla xana lolu ñepp war nañu wax gonga bu doonu torok baye ken do xam yalla
mune bu doonu ton ak baye duñu dënd asaman sek soussi da fi ñew bu doonu ton ak baye de nga ko kenn du tal daf le duñu dënd asaman bu doonu ton ak baye duñu talal souf bu doonu ton ak baye do gis ki nan serreur la ki peul la ki sosé la ki arab la ki nang jola la ki do ko gis xet mune ko non do ko gis bu doonu ton ak baye mune bu doonu ton ak cheikh ibrahim radiyallahu anhu kan ngay gis mu djub kenn du djub bu doonu ton ak baye kan moy kawé bu doonu ton ak baye kan mo fi nek nan da ngay jang di xam sax motax narba munak atandahi waxon maulana cheikh ibrahim neko zurrutbatul ulia allati tanhatu anha alarifuna wala samaa irfanuha yo yaay borom daraja ji nga xamne waji lumu am daraja bu ñewé sipeku ci soron rek fokk dana waaf xamne motax nar bi jakarlo nak baye ñew ci gamu gi fekk dafa don kisikis si maulana cheikh ibrahim muhammad sallallahu alaihi wasallam de nga ko baga yaayam jure di aminatu rek yonentou sallallahu alaihi wasallam yalla daldi eble netufu bil biharu demet ba yag rek cheikh ibrahim ne ni daldi wagas daraaji rek daldi baye rek nar bu fete ko ci bippe bi yalla du fi'atu daf'atan wahidatan ila al hadrat al ilahiyyati fa sara awwali akhiri wa akhiri awwali wa kulli juz'i juz'i ba'di حين ذاك لو سئلت عن ألف ألف مسألة لأجبت عنها بجواب واحد اصفرت كالمصباح ولو شعلت مني جميع المصابيح ما نقصت من ضوء شيئا ولله الحمد ولله الحمد كوكاي مولانا شيخ إبراهيم غانيب وركو سي كهيد ييك فنه كو نيك واخ لولا نيه محمد المشري موم داف نكو سبحان من جعله في الزمن اسود وهو كان قبل كلبا تدنا سل كيغا خامني موكو ديف تاي مونيول تا ديمو دافا ويخون با ملي سو دنگا شيخ ابراهيم بي نيب بري مونولين غيسولين ما يين مونولين ما غيس نيو نكو ياي كان مونو ذا العبد فان ليس فيه بقيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته